jës bu koy da nga may dimbale fay lépp rek ba ma noppi mun ma koo dégg di wax wallaahi la si dimbale ma rek dama bëgg jës bu ba nga xam ne dana kii ci man loolu dimbale ma fay lépp koy ba mu jeex ok barki borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi fi teew yépp noo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen siyaare di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu defe ko na mu ko bëggee te ñu ànd kook moom noonu lañ koy ñaanale jëwriñu xaside yi sëñ Amsatu Mbàkkeem sëñ Suhaybu nga xam ne tey moom wax naa xaw naa jaxasoo lool daal ci wax ji ndax xol bu sedd lool boo xam ne nan lay def ba wax li ma bëgg a wax dana ma xaw a jaaxal waaye yàlla baax na ñaanal bu baax suñu wayjur yi toog di dagaan suñu borom subhanahu wa taala bàyyi si di jóob suñu borom gën a wéral aw yaramam mu gën ñoo gunge at yu bare ci suñu kanam Sëñ Tuubaa mën na ko yàlla na ko defal te defalaale ko mboolem ku tabbi ci kër gi te indaale fi tawat barki Cheikhul Khadim maa ngi ñaan daal ni ko sëñ bi waxee léegi ci Sëñ Tuubaa bi muy sañ ci Tuubaa bay di mbax ca xasida gi mu wax léegi bokk na ca wan fil waba wal balaaya kullaha anha wa tayyib surbaha wa aklaha képp ku tabbi ci kër Sëñ Tuubaa gii nga xam ne yàllay bind jamono bind ko nam ko neexe sàkku pàkk yi mu sàkk def ko nam ko neexe moo bind suuf yépp waaye moo xëy ne lii moom mooy baytillaahil xaraam muy màkkatul mukarram ku fa dem àjjana moo bind ba mu neex ko mu ne fii mooy madinatul munawwara fi la Moustapha tëdd waaye noonu la demee ba 1888 Sëñ Tuubaa sañ ci Tuubaa ba ni sëñ bi waxee léegi su ma juumut 2021 xaw ma ñu ñëw daje fii teg fi xeeru kër Sëñ Tuubaa maanaam xorom ji li tàmbale ci koñ bee ñeenti koñ yii tund wi fi nekk fu ci amul kër Sëñ Tuubaa suuf si amul fu mu fi yamal loolu moom yàllaa ko dogal yàlla la neex fii sax mën naa nekk barab boo xam ne kenn mësu ko bàyyi xel waaye dencub Sëñ Tuubaa bu Sëñ Tuubaa dem ba soxla ko la kenn mënu dara force mu ñëw ak kàttanam ak dooleem diggam ak boroomam mu ñëw mu defee ko na mu ko bëggee su noppee nag pàkk bi la kër Sëñ Tuubaa yay jàkkaarloog jumaa ja man barab bii ku fi indi pas-pas ak positif mën na ko waaw koo xam ne daal dana leen woon boo demoon tey kër Sëñ Tuubaa ga ca Tuubaa nangam ak nangam man ko fa amee maa ngi giñ ci Sëñ Tuubaa ne boo amee pas-pasu dogu ñëw ci barab bii mën nga ko fi am borom moo bind duur yi samay kër waxut génn kër xamoon na ne dina am ay kër sëñ bi moom tayam la gënoon a xam sax ci waa masalam ëllëgam day mel ni la gënoon a xam ci tayam daa wax ne duur yi wa maa lixtiira min jiiraani naajiyatun min jaalibil xusraani samay kër man Sëñ Tuubaa ak ñi ma tànn ba dëkk ak ñoom mucc nañ àdduna ak àllaaxira ci pertaange kon barab bii di pàkk bii te waxoon na ba tey ne waj al buyuti kullaha masaajida da ngay def samay kër yépp mu am taxawaayu jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku ma tabaxal jàkka ma tabaxal la néeg ca àjjana kon kër gi li mu dajale lépp mu ne su ko wax ci benn jataay waaye li tax ñu jël kàddu bokk na ca ay seere yu ñuy seere yoo xam ne Sëñ Muntaxa moo ko wax xam nga aw fit moom yaakaar naa warut a nekk ci benn murit wala jullit sax ndax Sëñ Muntaxa moom ku bëgg lu baax bëgg nga ko loolu yàlla dogal di ko waxal lu mu waxut
man naa am son yaa ngi fi wala vidéo yaa ngi fi moo wax ne kër sëñ Touba gii dénkaan na leen ko man wax jël bari na lool waaye man loolu laa ci gën a jàpp caabi ji moo ko jëlal boppam téye ko ci loxo boppam loolu moom ñun ñii mujj jamono rek ñoo ko woyefal waaye caabi ji sëñ Touba téeg loxoom loolu laneen la loolu laneen la laneen lu kenn xamut la te wërsëgu ëhlu xasida Touba Kajoor la moo ko téel boppam def ca lam cay def lu kenn xamut mu joxaat leen ko ne ni dénkaan na leen ko léegi kër gi nag moom mi ngoog sëñ Touba leen ko dénk yéena ko defaral sëñ Touba ba mel nii sëñ Touba jëlaat ko ne dénkaan na leen ko kon nu melul nag léegi ci yéen la kër gi moom ñépp nuñ bëgg lu mel ni fi ne mën na lee mel ndax sëñ Touba nangu na ko ba mu neex ko mu jëlaat joxaat leen ko ñu jógee fa dem ci sëñ Amsatu Mbàkkeem sëñ Sohaybu keroog man la woo ma ñëw ba ci noppam muy wax loo xam ne ba mu noppee ca kanam laa ko wax nee naa ko Mbàkke lii nga wax ci jëmee ko ci ëhlu xasida Touba Kajoor maa ngi ñëpp a yem dañuy daanuy jël mënuma leen ko yeggee mënuma ko loolu moom keroog moom giñ naa ci Sëñ Tuubaa ne xam naa ku yàlla dimbali woon nga am matuk mën koo dégg jotli ko mbooloo mi noonu na ma demee sax moo gën ndax xam naa ne buñ ko jotli woon mbooloo mi seen pas-pas seen positif ak bëgg gin bëgg Sëñ Tuubaa saal ba mën naa jaxasoo moo tax mu jël yambar mu mel ni man jox ko kàddu yi ma waxewaat ko na ma ko waxee nga xam ne mën naa woyof ci dënn yi ñu mën koo àttan am ci cofeel am ci bëgg ba ñëw nii ñu ñëwee waaye lam wax moom laataa muy wax lam tàmbali woon na Sëñ Tuubaa dane ma sama xol laa ko tibbee mu jaar ci sama làmmiñ dem ci seeni nopp su ñam saa wax lii te dama ko fenal kon nag loolu bu ko am moo waxaat ba tey ne mi ngi leen di ñaan ak nganuk boppam boo xam ne spécial ahlu xasida Touba Kajoor ñooy jóg ngir siyaar ji Sëñ Amsatu wax ne it boobaa yéen tànn barab bu leen soob bu leen neexee ne ko Touba fi ñu ko fekkoon kër ma xujja Tayba Minanul Baaqil Xadim Munawwirus Sudur barab bu leen neex ngeen ne ko Mbàkke fës nañu yéen bi ñëw bi sàngam nee na ngeen wax ma ko mu wax ko loolu moom moo ko wax ñu dégg ko te néew na Sëñ Amsatu mbooloo ñëw fa muy wax ak ñoom maanaam jël temps bi mu jël ci yéen keroog li ma ko fekkee lu néew a néew la kon nag moom am na tawféex ju leen Sëñ Tuubaa defal moom loolu moom lu ma bir la kon nag yàlla mi nga xam ne mooy dimbaleeb jaam yàlla nañu dolli dimbalee ba mbooloo mi Sëñ Tuubaa yàlla nañu ko sangeel seytaane ku mën a yàq la waaye mbooloo mi moom yàlla bu mu ci mën dara moom loolu moom ñoo ngi koy dagaan suñu borom subhaanahu wa taala ci barkeb xasida yi mbooloo mi yàlla bu ci seytaane man dara waaw na ko Sëñ Tuubaa téel boppam ba keroog ñu ko jébbal moom Sëñ Tuubaa nam bëgg mbooloo mi mel ni rek mu ñuy mel barke Cheikhul Khadim la ca topp keroog dégg ngeen sëriñ bi ne leen addi Sëñ Tuubaa ji nga xam ne moom Sëñ Amsatu moo ko warlul Sëñ Tuubaa te ko jaar ci xasida yi maa ngi ci waajtaay wi noonu la leen ko waxee waaye na ngeen fexe ba la ngeen defoon kenn ku ne nga def ñaaram man ba ma jógee maa ne kenn ku ne na nga def fukkam ndax Sëñ Aliou Diop ni mu ko waxee barki démb Sëñ Tuubaa lim ñu jox ci suñu wërsëg itte yoon wi tollu nii itte yoon wi maanaam yoonu murid li muy soxla li Sëñ Tuubaa jox murid yi ci wërsëg tollu nii ñaata milliardaire ñoo ne ci yoon wi ñaata milliardaire mooy misaal bi rek li ñuy soxla lépp kenn mën na ko ci faj ci yoonu murid te ñu baree bari sëñ bi jox na leen ci kon nag bërki démb ci alxames ji la ñu woolu Sëñ Aliou Diop jëwri ñi diwaan ahlu xasida Sëñ Moustapha Mahmoudan kilifa yu baree bari toog ñu waxtaane addi Sëñ Tuubaa jooju addi jooju itam ban ko njëkkee tàmbali leeral nañ ko ñu baree bari 1 million ak téeméeri junni la woon aj ma ca topp mu nekk 2 million ak téeméeri junni laataa 2 weer Sëñ Muntaxa woote ñu teg xeeru université Touba bii keroog daa wax ne nañ waa rabital madaris mooy ñi yor wàllum njàng alxuraan mi nañ jàng juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom wax Sëñ Amsatu ne ko nañ ma jàngal juróom-ñaar fukki nuuru daarayni ak juróom ñu boole loolu tufli ko ci suuf soosu moom lañ tegee xeeru université Touba bii at moomu 1 million ak juróom-ñaar Sëñ Amsatu ñi mandal diwaan lu xasaayit dajal nañ ko ci déwén sa ñu fekk ko Poroxaan am na gént gu luy nuru gént donte mooy Sëñ Tuubaa ba noppi waxee ko noonu ñun gént lañ koy mën a jàppe Sëñ Muntaxaa di nettali boo demee ci yut da nga ko fekk fii laa toog noonu la ko waxee Sëñ Tuubaa fekk ma fi ma koy jox loxo fàtt na sol naa mbaxana bi ma fanaanoo bi ma koy fekk rek sëñ bi rocc ci loxoom noonu la ko xaw a nettali dama ko mënul
waaye jamono yi mu koy wax mooy biñ ko siyaaree ñeent fukki millions yi ak juróom-ñeent téeméer bay génn keroog la ko Sëñ Muntaxa doon nettali at ma dellu si ñu siyaare ko juróom-ñaar fukki millions ak ñaar ba daaw rek ñu jël téeméeri millions waaye ëmbee ko benn million ngir jubloo ko def musuwaar jébbal ko Sëñ Muntaxa muy addi Sëñ Tuubaa ji te loolu addiyey ahlu Kajoor gi ma nga ca biir loolu nag alxames bii jàll la woote woon ñu bëgg nañoo jàpp ndajale mu njëkk mi le 23 décembre incha allah bii ñu jëm la ko sëriñ bi jàpp bi may ñëw la ma diiwaan lu xasaay di yóbbante ne su ma ñëwee kaddu yi moom na bokk ci li may fàttali mooy addi yi naan jox Sëñ Tuubaa di ko jaare ci xasida yi te ahlu xasida Tuubaa Kajoor moom jeexal na wax ahlu xasida Tuubaa Kajoor moom xasida yi tax ñu mel nii ñu mel xasida yi tax fi ñeewutul kenn ak foo mën a dëkk ak loo mën a doon Sëñ Tuubaa def na leen nii mu def ba noppi boo fi ñëwee sax te dëkk Tuubaa da nga leen di ñee lool da ngay jàpp nit ñi moom ñoo waroon a yeewoo ca buntu kër yi jàkkalu jumaa ja waaw kon nag lii la sëriñ bi waxoon ne nañ leen ko jottali di ñaan yàlla na leen Sëñ Tuubaa narganal boppam ci boppam ba nam bëgg ab taalibe mel ni ñu mel ni barke Cheikhul Khadim ba lii nag ay rosi la kuréel bi ñuy wax ñaari guddi Ndakaaru ñoo ma ko joxoon barki démb lii mooy carte invitation bi ñaari guddi Ndakaaru moom yaakaar naa ñëpp a ko xam mooy bi ñu jëlee Sëñ Tuubaa te muy jëm ci tukku géej gi maa ngi jégalu wax ju bari ji jaar fam jaar ba mu yegg Ndakaaru ñu def ko fa nañ ko fa def ëppal na di nettali ci ab murit ngir tartar yaak yooyu waaye Sëriñ Tuubaa moo waxal boppam ne isa sakkatu saalikal mabita wa saalikal amira wa sabota taarat ilal jihaati bil armaayi nafsi walakin sabba anil may tukki bi li muy yàgg li muy metti ñaari guddi yi rekk la ci wax ne saa su ko fàttalikoo day bëgg a jóg jël ngànnaay ngi xeer waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan ko dalal mu bàyyi lam doon def am ñoo xam ne nag Sëñ Tuubaa lañ ci defal tawféex ren la ci ñaar fukki at ak juróom-ñett ban ko dalee màggal ak léegi ñu jàpp ko le 1er ak le 2 décembre bii ñu jëm di ko defee ca Ndakaaru Masaalikul Jinaan néeg ban tëjoon sëriñ bi ci bis bu mujj bi fa la ñuy doxee ba Masaalik dana def kuréel yu baree bari ñi jiitu ñooy jàngal xuraan ña ca topp jàng jës bu di yëkkati ña ca topp jàng mawaay bu ña ca topp jàng mu xaddimaat kuréelu Samfal bi ne ci ginnaaw ñuy dox ba agsi Masaalikul Jinaan loolu nag ñu soxla ci ay addiya yoo xam ne daa jëm ci bis ba jox ma ci ay carte barkiilu yii koo yëkkati jox ko rek lu mu yëgee Baye Abdou mu jox la ko suñ ñu dajale ko jëmale ko foofa incha allah noo ngi jéggu lu baax tey jéggul rek ndax tey moom li ma wax mooy ne ci man moom yëg am naa fi xol bu sedd boo xam ne xam naa ne bu ma kii woon rek dana metti ci man wasalaamaaleykum borom rajo maa ngi lay sant bu baax di la gërëm gës bu dama defal loo xam ne Sororo Touba bii dama am bis may ñaan yàlla yéeg ci kaw far ma génne kër Soxna su Gaawaan di tari gës bu yàlla daa dogal bi ma ko mokkalee mu yàgg ma di ko tari ba seen ay nit ma dugg ci biir jumaa ji seen ay nit ñuy dugg ci bunt ma dem topp leen naka ne ñooñu ci kaw Sororo ba lañ jëm barke Cheikhul Khadim damaa dem di yéeg ba ñemeetuma ma wàcc keroog laa njëkk yéeg ci Sororo jumaa ji sëñ Saliou it moo waxoon ne ku dégg njàngum jës bu doo dégg riirum sawara jës bu ñu toog fii di ko jàng rek nga dégg ku ko def doo dégg riirum sawara Sëñ Tuubaa binde ko noo xam ne niiw na xasida lool gum ko def yaa rabbana salli ala ya mujj xayri nabiyin xayri rasulin maayil asala xayri safiin xayri siraajin xayri mudini man sabxoo man kasali xayri siraajin aqali kullil xuqala bu mujj lépp mu def ko alxuraanu karim moo tax xawuma ko attan boo ko tegoon fi mu ne li ma wax akus néew duma ko mën a wax ku fi teew yàlla na nga mu ngi jéggal barki Seexul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñëw leen ci xeewal yi moo ko wax ngeen di dégg ñaari guddi Ndakaaru